يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون فتبارك الله بوكي بنген ديغ لولو خامني الإسلام قولتنا ويا القرآن وتيتنا فلي تي بوستكر أيب تي داري القرآن جمجة دار الأرقم njiital daraja di Serigne Alhaji Oustaz Cissé ànd ceeg bokkam Alhaji Oustaz Ka nekk ca daraja di Serigne Malick Cissé ak ña nga xam ne ñoom la bokkat liggéey ba yépp tabarakallah ak waa daraja ñoo am mbégte di leen yéegal conférence tërim alquran bu mag bi nga xam ne baaxoo woon nañ di ko amal at mu jot foofu ca poste Kër Ayib ca Darul Arqam nekk ca quartier Darou Salam tabarakallah conférence bi nag ren ñu jàpp ko ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mai bi ñu nekk tabarakallah Alhaji Oustaz Cissé ak mbokkam Alhaji Oustaz Ka ak Serigne Malick Cissé ak waa daara ji yëpp ñu ngi leen koy yéegal tabarakallah di ko yéegal képp ku dëkkee foofu ca poste Kër Ayib di ko yéegal ki nga xam ne mooy maire ba tabarakallah monsieur Ibrahima tabarakallah di ko yéegal waa Farafeñe tabarakallah di ko yéegal waa Medina Sabax waa Kër Ngatan waa Kër Bamba di ko yéegal daal képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh tabarakallah conférence bi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mai bi ñu nekk tabarakallah di si sàkku seen teewaay di si sàkku seen ñaan wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh